asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen jaajëfal tey nag ñu ngi fii Tëngéej seet si Mama Ya. Mama Ya nag kenn dootu ko présenté ci làmb ji def na fi lu nekk. Mama Ya di boroom Tëngéej Tëngéej ñépp bëgg ko tey nag moom lañ ñëwoon seet si waxtaan ak moom. Mama Ya ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di la wax na nga nuyoog askan wi. waaw d'abord auzu billah bismillah inna waliyallah jërëjëf Serigne Touba maa ngi leen di siyaar di bëggee waa Dakar People. waaw di kontaan seen teewaay bi ngeen teew biir Tëngéej gi. waaw Mama Ya bëgg nañ xam ba pare kan mooy Mama Ya itam turu Mama Ya itam turu Mama Ya bi itam fan la jógee. waaw Mama Ya benn ndaw la rek bu dëkk Tëngéej. waaw juddoo hôpital Géej màggee Fass Tëngéej xam nga Mama Ya ji nag Fass gi ñu juddoo noonu màggee fii yaroo fi mu am benn nit koo xam ne nii ku am jom am fulla am fayda nekk benn koo xam ne ab quelqu'un la ab référence la si ñun ñu nekk xale bu ndaw gis ko muy def ay affaires yoo xam ne yu yéeme daal muy Badara Mama Ya Sène xam nga mu doonoon arbitre international aussi ñëw nekk meeru Tëngéej xam nga léegi ma ñëw ne pourquoi pas man ma tudd Xaadim Rasul xam nga ñu ne ñu boo naree ñëw di dugg si làmb ji tuddee sa bopp Xaadim sama sëriñ jox ma ndigal ne ma carrément Xaadim bi moom mënuñu koy dégg génne ko nga indi beneen tur ñu xam ne tamit dëgg la te ay taalibe rek lañ moo waral ñu indi Badara Mama Ya Sène tuddee ko suñu bopp. mais dañoo gis ni bi ñëw fii. dañoo gis ne ñu nuyoo gaa yi macha allah. dafa mel ni daal yow daal da ngaa juboo gaa yi. lan moo xew sa diggante. waaw sant yàlla rek parce que ñun moom noonu la ñu yaree. ñun ay taalibe rek lañ àdduna succès du ñu am succès ba tax ñu beew wala ñu am succès ba tax mel nu ñu war a mel ñun dañuy ñaan sax lépp lu ñu am te nam mu ñu ko bokk ak jaamu yàlla wala nam mu ñu ko partager ak nit ñi yàlla bu mu yegg si ñun. xëy na nag nit moom mënta ñàkk des fois mën nga sax gis ku lay classe wala di am lu muy wax waaye wax dëgg yàlla moom dëkk bi ñu nekk nii de duñ fi dox di sëgg wala di fi dox di kii waaw dañuy nekk si dara ñàkk sax mais bu ñëwee dañuy mel ni ku am te loolu yëpp dara may ñu ko lu dul taalibe rek waaw loolu la rek. non xam nga chaque chose à son temps rek tey bu ñu nekkee si làmb nii lu mu laaj dañ koy def des fois da ngay kii sax ñu naan Mama Ya est-ce que amul lu muy use wala dara te fekk yàlla xam na ni bu instant boobu kiiwu làmb ji rek mooy ñëw mais bu jeexee pare nañ si après dañuy nekkaat si leneen xam ku si nekk rek ni ñu war a dundee rek noonu la ñuy dundee waaw mooy loolu. ndeysaan waa tey de laaj nga ma lu ma neex. waaw ñun moom du ma ne 100% la sax mais 200% la parce que xëy na gars yi léegi ku jóg rek ne am nañ 100% wala lii wala laa mais loolu voilà yàgg na fi nag te fii yàlla dafa dogal média yi dañ ñu xawoon a góos moo tax am na lu bari loo xam ne gisuñu ko xam nga ku si mel ni Badou Mbaye en passage Baye Ma Ndiaye xam nga ñëw liggéey fi liggéey boo xam ne bu mucc ayib la ba instant bi ñu toll nii dañuy demalante di dikkalante kuy xew wala waaye lu mu nekk moo xam bànneex moo xam naxar xam nga 100% bi dañuy ñëw taxawu ko xam nga ñun ñëpp ñu doon benn say ay doomu dàngu soo ko sin ama neex limousine 10 000 problème Baye Ndeer Gàmmu Gëy Papa Yade vidéo bu Tëngéej xam nga booy lim fii nii sax doo fi jógee xam nga ay Ndomaar xam nga ay Oraayet xam nga gars yi ñëpp a ngi fi te léegi yàlla dafa dogal ñu doon benn say boo xam ni xam nga moom daal yàlla na laf cat mais rafet na di si dellu di si kii Badou Mbaye parce que kenn du moom lépp moom la gars yi mbëri ku ñu interroger balaa ngay wax Badou Mbaye ngay njëkk a wax parce que moom moo waral lépp xam nga mooy symbole bi te ñu ngi ñaan yàlla lépp lu ñu bëgg rek yàlla nañ ko yaa ba booy yi nekk suñu gannaaw sax ñëw ba bis ñëw ñu yegg fa ñu yegg. waaw loolu moom bari na nit moom mbooloo boo gis sax am na ñoo xam ne ni dañuy xajamal mais wax dëgg yàlla de fii nii même bu amee kuy xajamal sax duñ ko nangoo may mu xajamal waaw parce que nag du ñàkk am na yu si dina am yu sew yu si am daal mais man de wër na Serigne Touba ku mel ni man bokk kuy dund Serigne Touba di dund jërëjëfe Serigne Touba doo am koluk iñaan doo soxor
doo doon hypocrite doo doon benn affaire boo xam ne mooy loolu te léegi loolu bari na ci société bi ba moo tax chaque jour rek dama naan gars yi yàlla nañu yàlla defal saxaadatun daara yi ni def ñu nóoru ala alalatun kàttanal ñu dooleel ñu ci barke borom Tuuba ak njaareem ndeysaan fii ci Tëngéej bi da ngeen bëri ay mbër mais dañoo gis ni mbër yi boobu dañoo wàcc ci boobu voilà lan moo xew yi dafa amul ñenn ñoo xamante ni dañ leen jàppale wala nan la daal waaw aussi tamit loolu mi ngi ci ñàkk jàppale bi parce que mi am na ci bu baax parce que tey mbër yi nekk fee nii ëpp ñu dàquñu ñu bëre xam nga kiiwuñu ñu len mais jàppale la tey da ngay seet mbër fii nii buy bëgg a tukki wala pour bëgg a def dara sax day metti nga gis mbëri Dakar nit da leen di jàppale xam nga ñu tukki c'est facile comme bonjour te ñun tey toll nañ foo xam ne tey buñ ñu jàppalee tuuti rek buñ demoon ñaan visa wala ñaan kii pour ñu may ñu c'est facile comme bonjour mais jàppale bi moo des mais ñi ngi dellu nag di encore une fois di tàllal autorité yëpp ñu jàppale ñu parce que dëkk bi ku ñu jàppale ak ku ñu dimbalee fi nekk te ñun buñ ñu jàppalee billaahi wallahi taala même bu dul Mama Yaa Tëngéej dina fii laa ko waxee day boo ngeen jàpp ko ngeen bind ko Tëngéej bis dina ñëw ñu ne roi des arènes Tëngéej waaw parce que talent bee ngi fi mbër yee ngi fi entraînement bee ngi fi lépp ñun am nañ lépp am na ñuy dun am na ñuy géej am nañ saal am nañ lépp lala te am na ñoo xam ne sax amaana amuñu loolu dañ koy wëri ji fu sori mais ñun lépp a ngi suñu wet voilà moyen bi moo des nag maa ngi dellu di tàllal loxo nag ñun ñëpp autorités yi nekk Tëngéej gépp ñu jàppale ñu tey bañ di nekkal seen bopp rek xam nga nañ ñu jàppale encore une fois du ma xalam nag kenn du ma sànni kenn waaye ku mel ni Mama Yaa buñ ko amaatoon xam nga yaakaar naa ni dina gën a kii parce que am na lum ñu jàppale ci ñun tamit lu bari loo xam ne tey buñ doon toog fii di ko wax sax duñ fi jóg te ñaan nañ moo xam keneen ku mën a doon tamit bu ñëwee xam nga teg ñu ci code boobu noonu. mais Mama Yaa dañoo gis ni Limousine ñëw nañ fi. mais dafa ne Sonko moo koy jàppale. yow bëgg nañ xam itam yow kan moo lay jàppale. man nag wax dëgg yàlla moom bu ma toogee fii waaw Limousine bu ko neexee mu ni Sonko moo koy jàppale mais man moom wax dëgg yàlla waa Tëngéej man nit ku ma jox 1000 francs sax jàpp naa ne yaa ngi mooy jàppale te yàlla dogal na damay am combat nit yëkkati 500 jox ma xam nga kooku laay gën a gërëm ko sax ko yëkkati 1 million jox ma te gaa amaguñu koo xam ne yëkkati na combat ñun suñuy combat ñun ñooy demal suñu moyen bopp gaa am nañ fi ku si mel ni comme Ousmane Ndiaye xam nga ay Badara Mama Yaa Sène ay Alé Sène xam nga bureau bi bureau la xam nga ak ñeneen ak ñeneen ñu ay Mabaara xam nga man moom wax dëgg yàlla moom su ma amee combat moom lu mu métti dinañ ma tegal dara si table bi xam nga te dara mayu ma ko nag lu dul taalibe gi jox nit ñi cër ñëw wax ak ñoom ku si nekk bu yoree 5000 jox ma kii bu yoree 10 000 jox ma kii jox mais nag du ma xeebal kenn ki may jox 100 francs sax laay gën a ki ma jox 10 000 francs. Mama Yaa bu ñu jógee ci premier si benn question mooy ci wàllum combat yi. ñaata combat la. waaw Mama Yaa mi ngi am 13 combats. 13 combats waaw 13 combats la am 6 défaites. 6 défaites waaw lu si des yëpp victoire. waaw. macha allah mais mun nga lim ba am kan ak kan nga daal. bari na de am na ñoo xam nag fàtte naa leen mais combat bi ma mujjee daan Tyson Guinguinéo waaw bi ma si jóge avant boobu daan naa mobile bu Grand Yoff waaw jóge fa daan Sankos bu Thiès jóge fa daan El Hadj Diouf bu écurie Balla Gaye jóge fa daan kan des na daan El Hadj Diouf Alain bu écurie Balla Gaye tamit daan naa ko xam nga jóge fa daan Tony bu Kër Mousse xam nga Sankos bu Thiès xam nga moom daal waaw noonu la demee daal mais moo fi nekkee di fi lim nii di fi jógee waaw mooy loolu mais am na combat yoo xam ne mu wax dëgg yàlla xam nga mooy loolu waaw. mais bon sa défaite yi. sa défaite yi lan moo xew bu ñu daan la xanaa da ngaa xewoon booy wala la bokk nga yëkkati sa bopp ca kaw ne xam naa peut-être maa mën kaay. waaw aussi mi ngi loolu tamit mi ngi si. te défaite tamit bokk na si li ma ko gën a yokk jox gaa ma koy sante yàlla di encourager ñi ma gagné di leen féliciter. te xam ni làmb la parce que tey loolu noonu tey am na leneen lu mu def si man lu bari mais man défaite bi ma gën a metti sama défaite mooy sama combat ak Ndandi Fall waaw man maa ko mën ëpp ko daax ko bëre mais jour boobu kenn xàmmee ko te depuis boobu ba léegi si ay tolof tolof laa nekk
la Seydina Mohamed te tey dama nekk si yoonu làmb boo xam ne tey fu ñu nee Tëngéej kenn mënul wax mbër mii ba pare te doo tudd Mamaya te loolu nag dara mayuñu ko lu dul ñëw imposer te gaa bi ñu duggee ci bëre yàggul waaw mais xam nga ñëw imposer wan ni lii nii kat dañ ko bëgg xam nga mooy loolu mais nag terewul ñi ngi sant yàlla di gën a liggéeyaat parce que dañoo am cër si làmb tey jii rek li may dem entraînement benn paa mi ngi may wax loolu Mamaya góorgóorlu da nga am cër si làmb waaw làmb ñun niñ si toll ak liñ siy def yëpp làmb fayaguñu ko waaw. est-ce que yow da nga bëgg wax ni boog yow la liggéey. non du ma ne dañ ma liggéey mais nag xam nga am na nit kuy xool nii di xam di gis bu xoolee Mamaya xam dina ne kii yaa quelque chose. waaw mais nag lépp ñu ngi liggéeyaat gën a maytuwaat gën a teey parce que dañ nekk dëkk boo xam ne dafa metti day suul ndaanaan ñun dëkk bi ñu nekk nii day suul ndaanaan billaahi da ngay nekk si yoon dem ba si biir am ñoo xam ne dañuy nekk si biir di def yu bon wala di def loo xam ne mënuñu toog di ko wax parce que tey xam nga lu gën a bon si doo at nit kuy ñàkk di ñànki mais tey dafa am yoo xam ne yu fi nekk yoo xam ne kenn mënu ko wax soxna si baa boo ko waxee tey loxo dem gémmiñ loolu laay bañ te bëggatuma di wax loo xam ne nii xam nga mooy loolu mais li si kanam bis dina ñëw nag day jaadu ñu woo média yi wala woo open press yëpp lépp luñ bëgg a wax ñu wax ko après nag mooy loolu mais daal yàlla baax na. mais est-ce que yow da nga gëmul li woon na sëy am na affaire yu xafafu yooyu gëmoo ko woon ay temps. non bi may doog a commencé làmb moom wax dëgg yàlla daaw ma def ay mystique yooyu te dama daan dem daan mu yomb bay bëgg a dee sedd sama combat yu bari ay benn sëriñ wala ma dem géej wut sama ndox fii si ndox mi ñëw toogaat wax dëgg yàlla billaahi wallaahi mais nag bi ma demee ba si biir nii nag xam nga di gis wala di yëg sama yaram di kii laa xam ni kat man bi ma siy dugg noonu man mbapat yi sax dama doon dem daan nii jël ay drapeau ñëw xam nga toog nii xam nga day yomb daal mën naa def si lu ma neex sax ñëw nii daan jël bu yomb ñëw toogaat waaw mais nag am na ay réalité yoo xam ne ni moom mi ngi si biir te boo amulee ñaan wala amoo gàllaaj rek mën nga tekki sa ngemb nga toog waaw. allahumma amin allahumma amin allahumma amin allahumma amin. mais boobu Mamaya. ñu laaj la benn question moom mooy sa diggante Balla Gaye 2. lan la ñuy ñaan. waaw Omar dafa nekk nit ku baax rek te moom dafa am cofeel si man ma am cofeel si moom ba yàlla dogal na xam nga combat bi muy bëree ak Bombardier man bëre naa si maa bëre spécial bi mais jour boobu noonu man fu ma xool rek day reetaan parce que man moom mënuma muñ quoi bi ñu mujjee gisante waxtaan nañ mu ni man mënuma la muñ dama neex aussi te ni Sa Thiès noonu la mel si man daf may woo xam nga conseiller ma mbër jàppaatal góorgóorlu da nga am cër si làmb xam nga ñooñu dañ nekk ay nit yoo xam ne wax dëgg yàlla ñu ñàkk i ñaan lañ xam nga tey bis maa ngi ñaan yàlla bis ñëw ba may bëree ak ñoom mais xam nga Balla Gaye moom mention spéciale xol bu rafet la yor billaahi wallaahi taala xol bu rafet waaw man nee naa la mbëru Tëngéej laa fi bàyyi mais bu ma ay Balla Gaye ak Modou Lo ak yépp bis bu ma tolloo si ñoom pour mën a bëri ak ñoom su ma sañoon tey bu ma mënoon bëri ak ñoom suba ma bëri ak ñoom mais nag képp ku ma si mën a képp ku si baax wala ku si bon Mamaya da koy wax mais wax sa mbaaxu moroom nag wàññiwul sa mbaax dara mais Omar moom wax dëgg yàlla mention spéciale xam nga nit ku baax la xam nga ku xam nga ku yéene nit jàmm te damay dégg ay kiiwam day ñaanal sax mbër yu ndaw yi di leen fàttaliku xam nga yéene leen kon kooku noonu xam nga mooy loolu daal moom daal yàlla na ko yàlla la fa cat xam nga sàmmal ko carrière am li mu bëgg man su ma toogoon di wax si moom ay mbaaxam man joxuma ma lekk joxuma ma naan mosuma yëkkati dërëm jox ma mais xam nga nit ku baax la waaw. dañoo nduróo ndeysaan. mais boobu Mamaya. dañoo dégg di temps yi passé benn émission la woon. nga doon am leen daal la wax ci Modou Lo. dañoo gis titre bi nii rek. lan nga wax ci Modou Lo foofu ba nit ñi la. mais soxna si xam nga léegi internet da ngay wax lii nii ñu taawi lii. da ngay wax lee ne ñu indi la ne. man dañ ma laaj ci combat Modou Lo ak Ama Baldé. may leen combat boobu combat bu jaadu la combat bu neex la. combat jànq la combat bu ñëpp bëgg la. waaw man loolu laa waxoon mais ñu jël affaire bi garaawal ko ba diaspora beeg fu nekk appel woon nañ ma fa
Mama yaa wax lii yaa wax li te yàlla xam na ni Mama yaa waxul lenn lu dul combat bu neex la mi ngi mel ni combat Balla Gaye ak Modou Lo ba mu fay toll combat bu àdduna bëgg la guddi yi ñu toll nag nañ ko wax mais combat Modou Lo man pour man combat bi gën a neex mooy combat Modou Lo Ama ba léegi fa laa toll fa laa nekk dafa war a taxaw man ba ma koy wax boobu xam nga yàgg na te gis nga ko tey jii kon dafa gën a ñorati combat bu dafa war a taxaw combat bu neex la nit ñi ñoo ko bëgg quoi. mais est-ce que Ama Baldé waru nekkaat daal bu defaatal ci kanam tuuti pour kii pour mën a fekk si Modou Lo. ah mais ba tey bu ko neexee déggoo li ma la wax man pour man combat bi pour man xaw ma lan moo leen di boole de mais pour man combat bu jaadu la bu war a taxaw la moo xam nag Ama mën na jaar beneen yoon Modou Lo jaar beneen yoon mais Modou Lo guddi yi ñu toll nii boo ko joxul la de guerre kan nga koy boole laat Modou Lo daan na ñëpp xanaa Balla Gaye te Balla Gaye moo combat am ku du combat bu neex nag xam nga du combat bu noo wax dëgg yàlla su ma sañoon Modou Lo day bëriwaat beneen combat Balla Gaye bëriwaat beneen combat ñu ñëw daje mais combat boo xam ne ñoom ñaar ñoo mujjee bëri kenn bëriwaatu si beneen combat wala benn combat nga si bëriwaat nga bëgg a ñëw dajewaat combat day ñor nit ñi bëgg ko voilà. mais est-ce que Modou Lo bi droit bi wax ni est-ce que mën nga ko téye ci kanam parce que du yomb de du yomb de du yomb de bu ko bëggee téye na bàyyi bëri man maa wax loolu waaw bu ko bëggee téye dégg loolu mënatul am si làmb ji mënatul am si làmb ji waaw ku ko bëgg a téye nii moom mu jeex nii na bàyyi bëri wala muy bëri benn combat muy toog 2 ans wala 3 ans bëri benn combat mais pour bëgg a bëri nii la bëgg ko yor nii mënul nekk ak ku mën a doon nag gisaguma koo xam ne mën na ko téye noonu temps boobu yëpp voilà dañuy entraîner xam nañ yoon bi te bëgg nañ li ñuy def.